maam Cheikh Anta moom bu ma la ko doon wax ne mooy kan dama naan la mooy sëñ Tuubaa ci ni nga xam ne ni la yàlla binde doomu aadama mënut a ñàkk ay bokk kenn xëyut rek wàcc asamaan ñëw na cëpp ci suuf ku dut yonent yàlla mi nga xamante ne bii mooy aadama la yàlla bind wàcce ci kaw suuf muy ko amul ndey amul baay mu keree ci it ko am baay te amul ndey muy sayyidatuna Hawa di sun maam Hawa aadama di baayam waaye mu amul yaay kon yàlla bind na ko amul ndey amul baay waaye bind na ko am baay te amul ndey bind na it ko am ndey te amul baay muy yonent yàlla Isa soog a bind nag ko am ndey ak baay ku dut ñooñu nag ñii ma la wax ñëpp nag da ngay juddoo ci diggante góor ak jigéen maam Cheikh Anta sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko jur sëñ Mbàkke Mor Anta Sali maam Balla Aysa moo ko jur maam Balla Aysa mooy caatu maam Maaram am na fukki doom ak ñaar te sëñ Fallu nee na woon Maharam mooy sunum àddunaan Maharam nag Moodu Aram Ñang la tudd moo tax wolof di ko yàq naan maam ma aram waaye Moodu Muhammad moom Aram Ñang Aram Ñang moom may ko jur nag mooy bàjjanub Awa Ñang mi jur Ibrahima Awa Ñang mi bokk mi nga xam ne mooy maami maam Cheikh Anta ña nga bàyyi ko ca Jolof ci buur bu ñuy wax bërgël ma fent ñang sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ne moo jur maam Cheikh Anta maam Balla Aysa mi ko jur Aysa Dem moo ko jur moom maam Balla Aysa Dem mi ko jur moo Sadio Dem ak Yaasin Dem ñoo bokk ndey ak baay ma Lamine Dem moo leen jur Yaasin Dem mi bokk ak Aysa Dem mi jur maam Balla Aysa moom la ñu jox ku ñuy wax Yoro Saw mu am ca Kanni Saw ñu jox ko Ibrahima Awa Ñang mu am ca soxna Anta Njaay Mbàkke mu jur maam Cheikh Anta kon li leen yàlla boole ci ak bopp xóot na bu dee ci wàllu maam Balla Aysa ak Ibrahima Awa Ñang ak Ahmadou Soxna Bousso ñoo bokk benn baay ñu maam Maaram Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Jaara mu jur sëñ Tuba Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Astawaalo mu jur soxna Jaara mu jur sëñ Tuba Ibrahima Awa Ñang moo jur soxna Anta Njaay Mbàkke mu jur maam Cheikh Anta bu dee maam Balla Aysa moo jur maam Mor Anta Sali mu jur sëñ Tuba jur maam Cheikh Anta boogu wet boo ko dee topp maam Cheikh Anta soxna Anta Njaay Mbàkke baayam ak baayu maami sëñ Tuba ñoo bokk benn baay kon maam Cheikh Anta nijaay la ci sëñ Tuba ndax magi soxna Anta Njaay yaay la ci soxna Jaara ndax moo ko yaay ma bokk baay ba noppi soxna Astawaalo moo ko yar moo ko jàngal kon magama sëñ Tuba magi maam Cheikh Anta la doomi bàjjana ma doomi nijaaya ma rakka ma ab taalibe ma waaye nijaaya ma kon lu ñuy bokk ak nit rek maam Cheikh Anta bokk na ko sëñ Tuba mu feeñ jamono itam ci atum 1867 ca Poroxaan soxna Jaara dafa dem génn àdduna 1866 at ma des ay weer maam Cerno Ibrahim gane fa àdduna ca Paoskoto mage maam Cheikh Anta juróom benn weer borom Daaru Mooti 67 teru maam Cheikh Anta feeñ jamono ca Poroxaan ñu tudde ko Cheikh Sidi El Mokhtar al Kuntiyu waaw Cheikh Sidi El Mokhtar Kuntiyu mu mag ma lañ ko tudde booba ñoom wirdu xaadir lañ yor bi mu matee dal jàng baayam moo ko dalal jàng waaye fekk nañu Maam Mor Anta Sali fekk nañu jógee Saalum ba dellusiwaat Pataar waaye lii juumloo ñu bari ci taarix fi mu ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ku ñuy wax sëñ Mbàkke Anta bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay moo di taawam moom ak Maam Mor Jaara sëñ Mbàkke Anta moom la Maam Mor Anta Sali taawloo ci soxna Anta Njaay Mbàkke sëñ Mbàkke Anta moomu dafa faatu ma nga faatoo ca Njaañ fa lañ ko denc biñ nekkee Pataar moom la sëñ Tuubaa doon wax ne lii nit ñi gis ci man ba di ko topp bu Mbàkke Anta dundoon kenn du ma xam waaye ci li may wax diggante Cheikh Ibra ak maam Cheikh Anta bi mu ko waxee sëñ Cheikh Ibra Fall ne ko Cheikh Anta mii am na magam ju ñuy wax Mbàkke Anta su dundoon kenn du ma xam Cheikh Ibra da ko ne moo ko tee dund ku tee ñu xam le day faatu ndax ci ak wilaaya ci gàttal
kooku mooy maam Cheikh Anta bi ko bàyyam di jàngal gis na dafa takkoo ak si Ahmed Bamba ndax fukki at ak juróom la ko sëñ Touba mage fukki atam ak juróom it la ko la mujjee ginnaaw sëñ Touba ñoo tolloo luñ dund ci jamono waaye gis na bëgg gum bëgg sëñ Touba ak takkoo gum takkoo moom tax ñu ne kii bu moy tuddikoo Ahmadou Mbacke mii du jàng te boobu sëñ Touba du toog bàyyam jël ko boole koog maam Thierno Ibrahim andi leen Bargny boole leen ak ku ñu wax Serigne Niang Bargny gii biñ leen fi andee ñetti fan la fa fanaan xëyut gis sëñ Touba te booba Ahmadou Mbacke rek la tudd mu xëy ne maam Thierno man kat daara ju ma dul gis sama mag ja du ma fa toog damay ñibbi ci pomu Bargny bi la wàcc dugg ci barax bi ñu xëy di ko wër gisuñu ko ñu ne Cheikh Anta daa lab ci ndox mi ay naar ñoo ko for yóbbu ko ci Màkk ak Baraama Xaali di ko fa jaay ne ab jaam fekk na booba sëñ Mor Anta Sali bind na bataaxel di ko wërlu ci àll bi waaye ku teel a yeewu la te amum xel biñ ko indee Màkk ak Baraama Xaali nañu dañoo am ab jaam diñ ko jaay moo leen ne man du ma jaam doomi Xaali Mor Anta Sali laa Sidi Muxtaar laa tudd damaa jóge Bargny war a ñibbi Mbàkke Kajoor xaw ma yoon wi ñuy forma ñu ne ko nag yow sa baay indi woon na fi leetar di la laaj ñu jël ko yitaat ko sëñ Mor Anta Sali foofu nag la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wax na ko seex de yi damaa bëggoon nga jàngi ndax da ngay doomi soxna joo xam ne ci daara laa la jëlee sa wet yëpp njàng la te boo jàngut da ngay tilim ndax doomi soxna bu jàngut tilim sëñ Touba dafa mas a wax ak sëñ Moudou Lamine Gueye bindal ko doomi soxna rek la ko bindal doomi soxna sëñ Moudou Lamine na ko bu jàngut tilim bu sañcut réer bu lëggéeyut loof bu jaxasoog bur yàqu doomi soxna bu jàngut tilim bu lëggéeyut loof bu sañcut réer koo gis sañcutut dëkk ne ca dëkk baayam rek baayam ay amutur waaye du amutur ndax dëkk ba dañ koy delloo ci baayam rek Touba ba addunay tuggi Touba ak sëñ Touba rek la ñuy wax waaye sëñ Abdou Lahad fexe na ba am Touba beleel sëñ Saliou fexe na ba am xabbaan sëñ Mourtala am na njote seyaan ñoom ñëpp dañoo wuti ay sanc ngir bañ a réer ku ca sañcaatut nag sëñ Fallou nga ndindi sëñ Modou Moustapha nga Taïf ku ci wutaatut dëkk da ngay réer maam Cheikh Anta mii ñuy waxtaane bi ko sëñ Touba joxee Daaru Salaam daa sanc gaawaan moo tax ñu naan borom gaawaan Cheikh Ibrahima Fall mii bi ko sëñ Touba wàcce yebal ko Ndar daa sanc gébbu sanc Kawsara ku sancut réer boo liggéeyitul da ngay loof boo jàngutit da ngay tilim moo taxoon baayam na ko dama bëgg nga jàngi mu ne ko nag man de lépp lu ne ci alxuraan ak lu ne ci daara ñu di ko jàng xam ko te tàggoog sama mag ji ñàkk koo xam te ànd ak moom moo ko gënal boobu wooteeguñu yoon sëñ Tuubaa dafa génn ci néeg bi rek na ko carfal foon ko wet ndijoor na ko seex danaa def ci yow lu gën man alxuraan kenn mosu koo dégg te boobu sëñ Tuubaa wooteegul yoon kon yàgg nañoo ànd noonu la ñu àndee ba bii sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàcceeb liggéey mu jaayante sëñ Tuubaa woote yoon wi mu joxe boppam bu sëñ Tuubaa masaa war fas wi ci Mbàkke day laxas loxo bi ci genn fas wi sëñ Tuubaa day daw muy daw topp ci moom maam Cheikh Anta tarbiya gu métti la ko sëñ Tuubaa tarbiya ba mujj bis magu Mbàkke ñi daje na Cheikh Anta mii di doomi Anta Njaay Mbàkke di sëtu mbërgal ma fent ñang maam ma aram jur ko ci wet yu ne mu topp ci ginnaaw magam ji day gàlle te boobu ay atam demeewul noonu si fukki atam ak ñeent ci la toll fukki at ak ñett ci la am kër Mbàkke Kajoor bi fi bàyyam di dund ci fukki atam ak ñett maam Cheikh Anta am na fa as kër su rafet soo xam ne dañ ko daan yéen lu jar a xamal fukki at ak ñeent la ànd ak sëñ Tuubaa ci tarbiyaam foofu benn bis magu Mbàkke ñi daje woo ko di ko yedd na ko seex mu ñu ne ko Mbàkke yi ne ko dañoo bëgg nga jàngi nii nga toppee sa mag ji boo ko moytu da nga gàlli bi mu leen jëppee xamut lu mu leen di wax daf leen ne bu ma dee gàlli jaral na ma bi mu ñëw ci sëñ Tuubaa ku am fulla la sëñ Tuubaa dafa taxawal fas wi maam Cheikh Anta jàppaat ci genn wi ne ko bisimilah mën nañoo dem mu ne ko déet seex ñooñu luñ la doon doyee mu ne ko ñoon de liñ ma doon doyee amul solo dañ ma doon jéem a yedd mu ne ko luñ la wax sëñ Tuubaa ku bëgg lu bëri mu ne ko dañ ma ne naa la fi bata dem jàngi ndax sama yaay moo soxna jaara ñoo bokkoon ne ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali te sama yaay ko fa indi li nga am njàngale ko mooy su ma jàngiwul damay torox sëñ Tuubaa ne ko seex loo leen tontu mu ne ko dama leen ne jaral na ma sëñ Tuubaa ne cëpp fas wi naj ko ci kanamam ba mu tafu ci ba mu dëgg mu ne ko seex loo leen tontu woon lu dul jaral na ma ñu tàggoo tey
nit lu muy nekk da koy jaral man yàlla damaa jaral rasulullahi jaral ma kon su ma la jaralul dëppal loolu feeñ ne ci benn bis ci njaareem sëñ Tuubaa woo ma soxna Anta Ndiaye di ko wax may yi borom gaawaan am soxna Anta Ndiaye ne ko Mbàkke baadu da nga ko bëgg a jox la nga ko nar a jox yowmal xiyaam da nga koy jox ci àdduna mu ne ko la muy am àdduna alaaxira jotagu ci dara lim ma liggéeyal jotagu ci dara la nga ko liggéeyal ci kër baayam jotagu ci dara baatub jaral na ma lu mu am ci la ko jëlee lii mu amagul lépp ci jaral na moo jële ko jëlee ndax Daaru Salaam talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1884 la ko sëñ Touba sanc 1884 sëñ Touba la ko sanc ñaari at la fa def sëñ Moudou Moustapha gane àdduna ci ñetti fan ci tam xarit ñu dem ba ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar ci rajab sëñ Fallou gane àdduna 1867 mu sanc Touba 1868 sëñ Baara ganee fa àdduna sëñ Baara ak sëñ Moudou Mamoun ñetti weer lañ magante keroog bi sëñ Moudou Mamoun ganee àdduna soxna Fatim Mbacke mi ko jur Ibra Kane mi ko jur Ibrahima Awa Ñanga ko jur keroog 1888 bi mu ganee àdduna rek dafa faatu musut wenam musut weenu yaayam moom sëñ Moudou Mamoun mi taw maam Cheikh Anta musut weenu yaayam Touba la ganee àdduna bi mu ganee àdduna soxna Fatim Mbacke nelaw Touba amuti armeel ndax ci sanc bu bees lañ ne sëñ Touba daf na jël leen ko yóbbu mbusoo bi fa lañ ko denc ca suba sa tàngaayu gor ba ak mitit wa faat fa ku ñuy wax Abdoulum sëñ Touba na jël leen ko yóbbul ma ko Daaru Salaam ñu andi ko Daaru Salaam moom lañ njëkk a denc ci armeel yi Abdoulum Touba lañ ko yenoo ba ci armeel yi Daaru Salaam ñu denc ko sëñ Touba dikk ba tiim bàmmeel bi daal ne fii de malaaka muy topp tooñ xamu ko fa la Cheikh Ibra doon liggéey la yàlla daal di wax ne suuf si Ibra Fall doon liggéey la yàlla da koo gërëm ba gërëmaale suuf si néew ma daal di wax ne néew ma duñ fi suul ku ñuy tooñ waaye malaaka muy topp tooñ du fi dugg altine la fa ñëw di fukk ak juróom-ñaar ci safar bi mu ñu koy xool suuf si dellusiwaat na sëñ Touba Ibra Fall de la mu wax suuf sa mën na ko sëñ Touba xëy talaata ànd ak ñoom dem di fukki fan ak juróom-ñett ci safar biñ dikkee bañ defar fa ab néeg ngir ñu mën a yëkkati néeg bi ñoom ñett fa ne amut ku leen ñeenteel sëñ Touba Cheikh Ibra Cheikh Anta Maam Thierno kon ñett ñee fa ne sëñ Touba ci kilifa bi sëriñ bi ne leen naa dem ci dëkk ba wuti ñu ko jàppale mu dem yàlla dogal na mu ko bëgg ameewu ko ni sëriñ bi dellusiwaat daal di ne teen koo yëkkati ci ndigalul yàlla maam Thierno na ko loo ci wax rek mu ne ko ñett day bu ñuy yëkkati ñeent dañuy bañ a jàpp ca koñ ya ku ne day jàpp ci digg ba nga xam ne diggante ñaari koñ yu ne da ngay jàpp ci digg ba nee bi équilibré sëñ bi ne wax leen bisimilah ñu wax bisimilah teg ko ci kaw jël yi ñoom ñett maam Cheikh Anta maam Thierno Cheikh Ibrahima Fall te nañ ñeenteelu leen sëriñ bi sañ ci dëkk ba fa nit ñu nekkee ba Touba am la yebal maam Cheikh Anta ne ko demal xaytal ma daara jëlu fan ñetti téeméeri nit fanaan nañ fa sëriñ bi ne ko waxal ñi fanaan Daaru Salaam ñëpp nañ dem Touba te nga wax waa daara ja nekk Touba nañ fanaan si Daaru Salaam te kuy dem bul yóbbaale sa ngànnaay mooy sa ngóobukaan ñu jóge Daaru Salaam bañ demee Touba am na ñoo xam ne mënuñoo ami ngóobaan ndax fee téeméer fa fanaanoon juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent fii ñetti téeméer fi fanaan kon nga jàpp ne kon ñeenti téeméer yu manqué benn nit mi ngi ci daara ji daara yi tër bi nga xam ne ñi dem Touba bi ñuy góob am na ñoo xam ne seeni gimiñ lañ doon dagge dugub ñi ñëw Daaru Salaam bi njëkkee seeni ngóobaan da leen a ëpp sëñ Tuubaa ne ko seex lu nekk Daaru Salaam mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nga fa mu ne ko demal ci daara ji mu dem ci muy téeméer mu fanaan fa bu mu xëyee sëñ Tuubaa woolu ko ci fukki atam ak juróom-ñett di ñaar fukki atam ak juróom-ñett waaw fukki atam ak juróom-ñett 18 ans sëñ Tuubaa ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom digal na ma jox la dëkk bi ma rafaatale la ko ni ma la rafaatale kun fa yakun ni ma la rafaatale kun fa yakun mu jox ko dëkk ba ci fukki atam ak juróom-ñett bis kenn ki njëkk a jébbalu ci moom nga xam ne ci sanc bu bees boobu la Ibba Taal lañ koy wax Ibrahima Taal wenn turandoo laa xamoon ñu di ko wax Ibra Kanji ci loxoy sëñ Mourou Rokhaya la nekkoon ñoo faatu Ibrahima Taal moom moo njëkk a jébbalu ci maam Cheikh Anta ci Daaru Salaam moom maam Cheikh Anta ñoo bokk benn bis bu ñu leen denc keroog bi muy jógee gaawaan di sanc si Daaru Salaam ci ndigalu sëñ Touba maanaam ñaar téeméeri fas war nañ ñaar téeméeri fas liy dox xamuñu nu mu toll coggalum nag ak góggaleem ak ay baa dañ leen a jiital rëng leen wax nañ ne mat na junni ñu ne matut junni waaye saakuy xaalis yi ñaar fukki saakuy ngurdu ñaar fukki saaku la boros ñu teg ko ci ay karoos indi ko Daaru Salaam